mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. chers internautes yéen ñi safoo di seetaan les talibés Sonko TV dalati leen nag jàmm ci xibaar ñi nga xamante ne nag moom moo di Ousmane Sonko nag ginnaaw ba nu ko arrêté nag ñuy jot ci ay xibaar léegi ne moom daal ñoo ngi koy toppee rek li nga xamante ne moo di sàccum téléphone ginnaaw nag ak loolu man ay réeral la ma def sàccum téléphone ak woote li nga xam se ne moom moo di fipp rek la woote ki nga xam moo di Ousmane Sonko nag instant bi nag placé nag garde à vue mais daal ki nga xam moo di avocat yi nag liñ jot ci xibaar rek nee na nan dala xel ndax dinañ ko wàcc lu yàggul dara ginnaaw da ban ko placé en garde à vue Ousmane Sonko nag instant bi nag moom bi mu jigee nag ci mbirum Mame Mbaye Niang dal ci Adji Sarr instant bi nag dal na ci sàccum téléphone ku nekk daal mel ne vraiment daal pour instant bi sonn na lu nekk rek lañ koy tuumal pour yàq rek deram mais daal gars yi focus 2024 résistance ndax lépp rek ci résistance rek lay woote Ousmane Sonko président 2024 par force nag incha allah bu neexee yàlla. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis